asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat yi leen di nuyu di leen ziar baax a baax di leen fàttali yéen ngi seen programme plante de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee chaque semaine professeur Ousmane Ndiaye dina am benn garab boo xam day sax ci réew mi mu ñëw wax ñu ay njariñam ci wàllu wér-gu-yaram nag parce que garab yi dañuy am njariñ yu baree baree bari te comme garab gi léppam yàlla rek ko xam te moom comme domaine moom faj la ci wàllu wér-gu-yaram lay ëpp lu muy ñëw léegi-léegi tam moom dérivé tuuti côté économique moom lu mu ci xam mu baax ñu partagé ko ak ñun voilà mais objectif bi mooy faj. professeur garabu lëng tey ginnaaw bañ la nuyoo ziar la moom lañ bëggoon xam maanaam lan mooy ay njariñam ci médecine traditionnelle. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziare. di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. góor ak jigéen mag ak ndaw. di nuyu ñëpp daal bàyyiwuñu kenn. keroog nag am na ko ma woo Pape naan ma dee ci boole waa Saalum yi. waaw mais man nag damaa mënul di xàjjale moo tax dama naan nuyu ñëpp rek. bu ñu nuyu ñëpp rek ñëpp ngi ci biir. waa Saalum ak waa ñëpp ngi ci biir waaye maa ngi nuyu waa Saalum. waa Casamance ak waa ñëpp daal. waaw parce que boo lumee rek juum. biir réew ak biti réew daal bàyyiwul kenn. damay faral di wax ne boo nee maa ngi nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw jeex na. kooku moom mat na. Saalum zone bëgg xam-xam. waaw mais waaw. parce que nee na ma dañuy suivre lu bëree bëri. donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. donc di nuyu ñëpp Pape lëng garab la gu bëri njëriñ. baax na ci lu ñuy wax sibbiru paludisme. baax na ci. ñi nga xamante dañuy am problème mu bët aussi. bu ñu amee reen bi. di ko baxal di ko naan. moom it baax na ci. bu ñu am problème mu bët. ñi nga xam ne dañuy am jaare maanaam biir biy daw surtout bu ànd ak deret moom it bu ñu amee lëng moo xam xob yi la wala reen bi wala xas bi buñ ci am baax na baxal ko di ko naan yàlla mën a dindi jaare boobu nga xam day ànd ak deret même bu fekkee àndut ak deret rek mais dama wax ni fu am biir bi daw rek mën na ko saafara mais surtout bu ànd ak deret tamit nu koy jël di ko utiliser lëng surtout xob yi wala reen bi ñi nga xam ne dañu amee maux de tête bopp bi metti suñu amee xob yi lëng moom it di ko baxal di ko naan yàlla mën na leen a saafara ñi nga xam ne xëy na am doom daf leen a të surtout si jigéen ñi am ne taxaw nañ lu yàgg amuñu doom su amee xob yi lëng xob yi wala reen bi di ko baxal di ko naan yàlla mën na ko cee saafara ñi nga xamante ni dañu am problème mu poitrine dënn buy metti exemple dënn bi ñu am problème mu dënn di metti lu bari bu ñu amee lëng aussi xob bi wala reen bi wala xas bi buñ ci am baax na di ko baxal di ko naan yàlla mën na leen na saafara ñi nga xamante ni tamit dañuy sëqat moom it bu ñu amee xob bi def ko infusion di ko naan yàlla mën na leen a saafara ñi amee vers intestinaux ay saan tamit xob bi baax na ci reen bi baax na ci buñ ci am baax na moom it bu dee reen bi dañ koy baxal di ko naan yàlla mën na leen a saafara ñi nga xamante ne dañu am faiblesse sexuelle bu ñu amee xobi lëng wala reen bi baax na ci waaw bu baax na ci faiblesse sexuelle ñi nga xamante ni tamit dañoo amee anémie xam ne dañoo manqué deret boobaa reen bi la ñuy jël ñoom baxal ko di ko naan reenu lëng ñi nga xamante ne xëy na am nañ problème épilepsie am di daanu ay crise wala yu noonu ñu koy waxee toujours moom it bu ñu amee reen bi baxal ko di ko naan yàlla mën na leen ko saafaraal ñi nga xamee ne dañoo amee estomac maux d'estomac moom it bu ñu amee xob bi yàlla mën na leen cee saafara bu baax incha allah ñi nga xamante ni tamit dañoo amee hypotension buy wàcc tension buy wàcc du bari wala muy wàcc daal bu amee xob bi di ko naan yàlla mën na leen cee defal saafara ñi nga xamante ni tamit dañoo amee mal de dos ginnaaw guy metti bu ñu amee xas bi wala ñu am reen bi buñ ci am baax na di ko utiliser di ko naan yàlla mën na leen defal saafara ci loolu ñi nga xam tamit dañoo amee bronchite waaw waxoon nañ ci kii rek bu ñu amee bronchite moom it bu ñu amee xob bi wala reen bi di ko jël yàlla mën na leen a saafara ñi nga xamante ni dañuy bori waaw seen bakkan yi dañuy naaj moom it bu ñu amee xobu lëng baxal ko def ci xorom di ko suuroo noonu di ko sarxandikoo tamit mën na dañ
xobu lëng lëng nga baxal ko wul xorom def ko ci di ko sarax di ko noonu ñi nga xam ne dañu bëgg bu ñuy am doom yàlla defal leen ñu mucc ci jàmm ak salaam maanaam mu yomb waa kay bu ñuy accoucher mu yomb ñoom it bu ñu amee xobi lëng bi ak xobi xoos nañ ko boole def ko infusion bu dee ba nekk en terme bu ñu duggee seen 8e mois commencé di ko naan wala bu ñu duggee seen 9e mois commencé di ko naan yàlla mën na def bu ñuy accoucher duñ indi yenn jafe-jafe yu metti duñ ko mën na ko yombal quoi ñi nga xamante ne tamit dañuy amee point de côté parfois point de côté wala douleur de côté moo xam côté ndeyjoor la wala côté càmmoñ parfois di metti bu ñu amee xasu lëng wala xob yi di ko naan yàlla mën na cee def saafara donc loolu yàlla ñu indi woon ci lëng ci yoo xamante ni moom mën na ko saafara ci garab bi. macha allah am na solo. te xam naa ñu bala ñu koy tëj laaj na si dosage yi quoi nit ñi dañ ko mën a jëfandikoo dose yi. waaw dose yi moom comme niñ koy faral di waxee rek. parce que garab yu bëri du nekk garab yu weex. donc bu fekkente ne da nga koy baxal. muy reen bi wala xas bi. da nga ci wut lu yem bu dee reen bi 2 ba 3 bant. baax na c'est-à-dire bu nekk nag mooy comme yi ñuy jaay rek exemple. nga am ci 2 wala 3. def ko 1 litre d'eau. soo ci defee genn wàll litre soo ci defee litre ndox baxal ko mu ngi ci naan kaasu ataaya ak genn wàll wala kaasu ataaya rek suba ak ngoon donc 2 fois par jour baax na su dee xob yi boo ci wutee lu yem maanaam benn ngëb bu yem bu fekkee ci litre ndox nga ko baxal nga ko def infusion nga moom mën nga ci naan digg kaas bi ñu ndékkee ba mu digg na koy naan suba ak ngoon waaw 2 yoon ba 3 yoon mën na nekk bu dee xob yi la. d'accord mais bu dee reen bi moom 2 yoon yi baax na suba ngoon bi baax na. d'accord mais bu dee xob yi mën nga ci naan digg kaas mais mën nga ci naan 3 yoon. d'accord suba midi ngoon ak ngoon incha allah. d'accord diire yi nag am na comme boo ko naanee semaine wala 15 jours. wala waaw ça dépend ci nit ki dem ci faju rek. ça dépend bu fekkee yenn feebar yi la. mën na yàgg mën na ko naan 1 mois doog arrêté. mais bu fekkente ni ay prévention yooyu mën na jël 5 jours wala 10 jours wala 1 semaine arrêté toogaat quelque temps utiliser. mais bu fekkee nag da ngay faju moom fii ak feebar bi dañu. waaw mën nga continuer di naan moom. d'accord loolu leer la. incha allah kon yaakaar naa mën nañ la bàyyi nga tàggatoo yaakaar naa macha allah leer na. d'accord waaw bu ko defee Pape kon lëng mi ngi noonu garab la bëri njëriñ koo xamante ni surtout ci wàllu sëqat moom yi ko ci man bariwul moom it baax na ci wàllu sëqat wàllu bronchite xob yi baax na ci lool am na ñoo xam ne mag ñi xam nañ ñu bëri dañ koy jaxasee sax xasu looro wala yu demee noonu wala bu dee fatiguement nga boole ko xasu looro yu demee noonu wut la xasu wén donc yooyu baax na bu ko defee nag jar na di utiliser lu bari. d'accord donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp leen jox dig daje beneen vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum wasalaam wa rahmatullah.